waaw salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax xanaa di wax rek benn kàddu ba ma tàmm la wax. Gis nga yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Il a fallu Ousmane Sonko tudd Prodac nit ñi doog a dem gëstu ji lan moo nekk ci biir Prodac waaye wallaahi ka gëstu Prodac bi dinaa xam ne arnaque bu rëy moo ci am barke Seydina Mohamed arnaque ba rëy moo ci am ba rëy sax dinañ ko topp nag andi vidéo yi ci nekk yépp ñeenti dak yi ñu waxoon ne dina pare ci diirab 5 ans dara amu ci et pourtant génnee nañ ko budget ba mat ma tënk wax ji parce que dama see ñëw après vidéo par vidéo li ko dalee 2014 bi ñu ko créé xam nga lu jëm ci projet état bu ñu ko créé moment boobu la ñu koy voter budget bi ñu voté budget bi génnee ko mu nekk 29 milliards ñu xayma liggéey bi ci juróomi at maanaam de 2014 2019 ñeenti dak yin programme war naa fekk mu pare. Il s'est trouvé que sax ñu ngi naan avant 2019 benn pare na parewul woon bii jot a pare mu nekk date bi nga xamante ne moo nekk Kër Momar juillet 2021 lañ koy doog inauguré biñ ko inauguré léegi am na 2 ans beneen bi nekk Kër Momar mu ngi nekk en cours. léegi li ñu mën a jàng ci loolu mooy imaginer Prodac ñu créé ko en 2014 2015 2016 mu démarré ñu xayma ko ci juróomi at pour ñu defar ñeenti dak yooyu yëpp dinañ ci expliquer yooyu yëpp dinañ ci ñëw dag yi pour ngeen comprendre ñu ne ñeente yi dina pare balaa 2019 parewul benn pare ñu inauguré ko juillet 2021 ba pare nag dañoo jël beneen xaalis dugal ci ñu déglu Pape Malick Ndour tuuti. mais lu amul xaaral. waaw déglu ma ba ma ngeen. ok sooy audité da ngay audité lu am mais ci 29 milliards yi man def ma ci audit dama lay wax lu tax ma ne la am constatation bu simple la. amul benn ligne boo xam ne dañu consacré ci rapport boobu bind ci ne un tel dafa détourné 29 milliards dugal ko poosam demee yoonam loolu moo nekk numéro 1. non loolu xam nga ni. waaw xaaral rek. loolu numéro 1 xam nga loolu jarul audit ba xaaral waaw ba ma yeggali 29 milliards kenn voilà gis nga Pape Malick Ndour mi dafa wax joo xamante ne sax ay ree la ma def. parce que mu ngi wax naan moom avant mu comprendre affaire xelam xawoon na lënt moo yey li tax mu ne xelam xawoon na lënt ndaxte en 2019 dañoo xas Mame Mbaye Niang ci xaalisu Prodac bi 29 milliards yi léegi nag xëj na Mame Mbaye Niang ñibbisi na ci kër gi ñu jéem a gas loolu suul ko après ñu jéem a fàtte li ñu waxoon déedéet ça ne va pas se passer comme ça parce que milliards yi alalu Sénégal la dafa war a leer. abonné leen YouTube Mbaye Mandaw TV wala TikTok Mbaye Mandaw te ngeen xam ne nag mbir mi duñ ko bàyyi yàllaa dogal Ousmane Sonko tudd ko mun na bëm ñëpp dem gëstu du Prodac révélation yu garaaw mu ngi si